gis nga avarit yi lu ne mën nañ ko waaw. dafa am sama benn baay bu ñu wax lay ji jëli baay bu ni ma man daal dama am koo xam ne najaay la ci man gaal te sa njabootu maam Serigne Touba la mais daf ma wax ni ma na ngeen wattu ñaari ci seen liggéey na ngeen wattu wurus te na ngeen wattu jama mu ni nag man mu ni ma moom ku yaatu xol la parce que tudde na la yow doom ba doom bi mag la léegi te defe naa waxagul la ko ma ni ko déedéet waaye ku ko jege nag te dëkk ca Mboro moom ko jëkk wax mu ni ma foog ni affaire yooyu la ba wattul ñoo ko def seen alal ba tax ñuy tere ku ci liggéey ci wàllu wurus ak wàllu jama ma ni ko pourtant spéculation foncière ca la bokk ma ni ko nit ñi def nañ ko aada waaye baaxul ci mujj ma ni ko nag wante Maodo nee na ad darurat tubixul maxduraat waaw nee na lorooy tax gor di lekk midd waaw kon nag pexe amu ci ma ni ko moo tax imam Shafii moom woote ci loi wane ni nit mën na ko jëfandikoo parce que Sidna Umar bi ñu ubbee Makka ba mu agsee la mu jëkk a laaj mooy sama kër gi ma luye woon anam cela signifie que moom joxe na feu vert pour que propriété privée am te la dëgg def loi pour daganal ko moom imam Shafii waaye teewul it ca weer wa lañ ko rey waaw parce que dañ ko dóor yu metti mooy ñi nga xam ne ay fanatique lañu ils s'en fichent wax ne waru ko woon daganal ñu dóor ko